Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soit rek ci ngoonu tey gi incha allah nga xam ni ñu ngi leen baalu àq nag yéen ñëpp ci xaw guddee bi affaire matériel moo mel noonu macha allah micro ñoo ñu xaw a trompé mais ñu ngi jégalu ci loolu incha allah. den masa aussi ci coono yi ngeen jànkuwanteel macha allah ba teew ci bërëb bii nga xam ni daara kennal yàlla moom moo leen gane si tey mu nekk daara boo xam ne nag li ko tax a jóg mooy li mu wone ndax bagage bi ngeen di gis nii bagage la boo xam ne ñun ñu fi toog ñëpp ànd nañu daje xam lii lu mu doon waaye ni ñu ko jalee nii nag mooy mbir mi ñu war koo waxtaane ndax it li ñu war a waxtaane tey mooy wàllu gàllaaj ak wàllu xërëm jëm ci wàllu bokkaale subhanahu wa taala te mu nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar la ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne bakkaaru bokkaale mooy bakkaar boo xam ne képp ku ñu ci yee maanaam nga fetteerlu ci ba yàlla dogal nga dee ci maanaam boo duggee safara dootoo gën kon loolu lu doy waar la lu ñu war a waxtaane la affaire gàllaaj yi nag ñun weddiwuñu ne am na de waaye nag dañoo war a xam lu koy doxal lu mu doon ñun xam nañ ni gàllaaj am na ndax ku la ne gàllaaj amul te fekk borom a ngi gis gàllaajam mu def ay réaction nga ñëw taxaw ne ko gàllaaj amul def naan la yow mii xamoo lu ci nekk waaye ñun xam nañu lu ci nekk loolu nga ciy gis mu mel ni lu mun dara loolu mooy jinne gàllaaj boo mën a gis maanaam jinne moo koy doxal xam lii ngeen a gis nii maanaam bu amulee jinne ay bagage yi kese lay doon comme ni mu mel nii ndax lii ngay gis nii yëpp nag ci jaamu yàlla yi lañ ko jëlee ñenn ñi dañu leen tey yee ñu xam ni lii kat maanaam ak bokkaale la lu araam la maanaam ñu génn ci yàlla tax moo tax ñu koy mën a am yenn yi ay xàmbale yoo xam ni maanaam ci kër yi la ñu koy sant maanaam ñu di ko dindi soo gisee ñu koy exposé nii nag dafa fekk ni jaamu yàlla yi dañoo toll foo xam ni li ngay wax ak ñoom maanaam da nga leen koy won mooy tax ñu mën a dégg li ngay wax lu mu doon ndax gaañu léegi booy seetlu amatuñu déggu nopp maanaam déggu bët la ñu am ndax kat ñi koy dëggal moom moo ëpp ñu ciy wax ndax boo duggee tey ci internet bi nga dugg ci rajo yi nga dem ci télévision yi da ngay gis ay kilifa yoo xam ni maanaam seen liggéey yëpp mooy lii suñu gannaaw lii nag ci xel mu rafet rek soriwul ay mbir dara ndax da ngay feebar léegi ex hôpital ñu dindi ko nga bëgg a dem Màkka ñu ne la yow kat booy demee Màkka du fa dugg nga tekki nga am problème dem police ñu dindi ko waaye léegi kon moom kañ lay régler problème te moom du fekkee problème da ngay feebar ñu dindi ko ngay dem kaso ñu dindi ko ngay tukki yoonu Màkka ñu dindi ko waaye léegi bu ñu ko dindee fa nga doon bañ a tënku fa ngay dem tënku ñu mooy yàlla kese loolu nag moom lañ bëgg a waxtaane tey ndax lii kat du lu ndaw lii du doy war la ndax ñàkk diine jàpp ne yaa ngi ci diine ba dee fekk la ci loolu dara gënu ko métti loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bu fekkoon ni képp ku ñàkk yàlla day mel ni coupure courant kon day yomb a xam waaye boo ñàkkee sa borom maanaam pour nga xam ne yow ñàkk nga sa borom il faut que nga yeewu ci sa diine ñu won la exactement mbir yi ba nga xam ne kat ndekete man fi ma nekk du foofu ndax yàlla maanaam tey atewul day noté rek pour ëllëg léegi nag li ñuy waxtaane mooy wàllu muslim maanaam ak musrik ndax muslim mooy ki nga xam ne moo war a julli doo fay salaam waaw dégg nga